téléspectateurs yi ñi ngi leen di nuyuwaat di leen ziar rawatina mbokki internet yi ñi ngi waat CNG niñ koy faral di defee chaque jour nekk fii di ficeler journée Diender production bu jëm le 25 novembre ci diggante Modou Anta Gueye la Tigre de Kees ak Alioune Seye numéro 2 mais Boy Jaxaw aussi ak ki nga xamante ni moom mooy Youssou Ndour bu Lébu ñu ngi taxaw ak Caatu Fass ak ki nga xam ne moom mooy Caatu Yëmbal ñoom ñaar ñëpp di ñaari caat mais ñaari espoir la ñu nga xamante ne nii saa bu ñu ñëwee ci stade bi arène nationale yëngu Caatu Fass ñu ngi lay nuyu. waaw ginnaaw bañ sant yàlla julli jonte bi sant suñu ñaari waajur ñu ngi nuyu ñu fi teew ñëpp di nuyu bentali gi ñu jóge lëm gi waagu ñaay ñaatali Grand Dakar Fass Colobane Gueule Tapée di nuyu waa Bawol gépp salaamaaleykum. acca waaw ginnaaw baatu onze billah ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si yonte bi di sant sama ñaari waajur du nuyu yëmbal gi nga xam ne fa laa bàyyee ko fa laa jóge rawatina Samsam 1 Samsam 2 Samsam 3 jàpp Buuna Malika Kër Massar rawatina benn barak Malika tamit Buuna xam nga maa ngi leen siyaar leen màggal di leen ñaanal jàmm du nuyu suñu waa dëkk waa Ngeen waa Louga xam nga waa Neebe saa ngi dégg waa Fandène tamit du ma leen fàtte waa Taïba ñëpp maa ngi leen di siyaar leen màggal di leen jox seen wàccu région de Thiès nga dëkk. ah Thiès sama ndi fa ñoom Boy Jaxaw ñoom Boy Jaxaw ñoom ñëpp samay waay lañ ah. mais li nga dugg est-ce que xool nga ko Caatu Fass. Caatu Fass. ndaanaan kii du problème. kii ni mu bëreel ci làmb laa la wax. mën a yëngal ñoom ñoo ko gën a oos fu kon kii jaaxalu ma xam nga la laay wax mu jël avance bi dem ba ci biir di ko delloo. man loolu laay wax mais nekkul day góor li ma la wax. ñi mu bëreel ak man duñu benn. moom foog mu xam loolu est-ce que ñi nga bëreel ak moom aussi benn la attention. waaye yow mais moom. ah xool ay combat am séance samay combat nga xool. tegal foofu sa baaraam ma ñëw. Caatu Yëmbal lu la dugal ci moom yow. kii bu taxawee fii naan ay delloo avance yow lu ko neex. kii dafa tiit yow lu la dugal ci moom laa lay kii li ma dugal ci moom mooy ñàkk adversaire ñàkk combat. ku ma jox mu bañ moo tax ma jël ko. xam nga ko xam naa ko bu baax. seetaan nga ay combat. seetaan naa léppam samay mag la bëreel. paa la kii bu muy bëre maa ngi nàmp. nga rampe ba dab barki alxuraan ma rampe ba dab ko te incha allah bar bu suulee bu ko neexee xoolal santuma la dara gaynde yow toogal say tànk rek ay bëre xale boo xamut lu leer laa lay wax bu tànk bi mooy ñëw doo dërëm. lan nga ko nar a indil xeex wala lu metti laa koy indil dina daj lu musul daj sa làmb yaakaar na day yomb yaay nax sa bopp de. xale bi sañ-sañ la waxee. waay wóor na alxuraanu karim média yi moo ko tiim moo tax muy wax li muy wax. bu wàccee média yi laa la wax moo wax ak yow doo dërëm. kii laa la wax barki alxuraan boo yaakaaree ne du ma tawal góor sa waay da ngay daw force. waaye mën na maa arrière force da ngay arrière boo arrièreul ma dugal la top 5 doo dërëm bëri da nga nax sa bopp. xale nga da ngay li nga foog amul maa la mën maa la bu doole. sa waay kii defet yooyu bu ma laal gaan defet bi muy mënoo maa daan mbër mënoo maa daan mënoo maa daan mënoo bëre amoo xel. te bu jour ba maa dox si gàttal maa koy duma maa koy daan. mënul bëre benn victoire la am si làmb benn victoire la am. nga naa am ay wax seetaan naa la benn victoire nga am amul déglu. man doo question de wax mais man journaliste yi fi nekk ñëpp. du ma la déglu mbër du ma la déglu ba làmb yi du ma la déglu. man ñi ma daan si làmb bul taxaw fii di yàq der naan ay benn victoire nga am. laa gis yow moom nga daan. te incha allah naa la duma dinaa la daan moom laa daan. incha allah rabi la mënoo maa daan mbër mënoo maa daan mënoo si dara maa la mën maa kii lim foog amul dañ ko déy na ko booy bi jël ko nga mënu maa daan boo demee nga def ko sa bopp mënoo maa daan boo yaakaaree nag sa lii moo la nax yaay nax sa bopp yaa ngi may bàyyi xel man bàyyiwuma la xel maa sa waay man ñoom Serigne Ndiaye 2 laay kontaagal kii bu demee day delloo avance bi ñoom Serigne Ndiaye 2 laay kontaagal kii moo ko tiitee ma bàyyi sama bopp ñoom Serigne Ndiaye 2 laay kontaagal nga naa ma ay toppam ay ñoom Benteñe ñoom général su ma la naree xool di ragal ma bàyyi làmb wala bu ndaw làmb da nga baax rek su ma la jàppee li nga xam ne ñu daan daan ak maa yaakaar ne daa am lu yomb moo tax nga ne fii di neexal di dof dofu mënoo si dërëm dinaa la daan barki alxuraan yow doo tus en tout cas Diender production andi na produit doole maa yow bu la neexee ñu bu ar bu suulee naa la mooy nga jàpp ba dëgër maa la dàq bëre góor ma dàq bëre on verra Caatu Yëmbal dama lay bàyyi nga àgg fu la neex doo ma nga am booy seetaan naa la Caatu Yëmbal wool ñi ngay woo ñu jàpp ci combat bi ñu dem ci leneen waaw nga jàkkaarloo caméra waaw dañuy waar waa yëmbal gi rek ndax ñun amuñu lu sud yëmbal lañ dëkk isant dégg rawatina Samsam 1 Samsam 2 Samsam 3 rawatina benn barak Malika jëm Kër Massar bi yëpp ñu ngi leen di sant bu baax rawatina buun tamit jëm Kër Massar bi ñu ngi leen di woo bu baax di woo tamit waa yëmbal bu baax a baax di wax ni combat bi tamit combat buñ bëgg la ndax waa Diender yaakaar naa bu ñu jëlee ba tànn ñu dugal ñu seen journée rek kon am na lu ñuy séentu si ñun te li ñuy séentu si ñun yàlla bu seen yaakaar tas di wax ni waa yëmbal nañ mobilisé wu xam nga jënd béy di woo monsieur le maire Bara Gaye ñi ngi koy woo Pape Matar Lo président ñu ngi lay woowaat bu baax a baax lamb ji sa lamb la bëgg nañ nga jëndal ñu 4 bloc ndax dañoo bëgg a duy stade ba mu fees di woo tamit xam nga kii nu mu tëddee sax Modou Mbène Diop ñu ngi koy woo bu baax Omaria ñu ngi koy woo Omaria Sow tamit ñu ngi koy woo di woo tamit ministre Moustapha Diop borom Louga sama combat ay passé jàpp na si bu baax a baax mais di woo tamit Ibrahima Diop moom it coordinateur am waaw moom it ñu ngi koy woo bu baax a baax tamit mu jàppale no
isaan yi dégg di woo Ndey Sukay ñu ngi koy woo bu baax a baax di woo tamit jaari ak njaga jëkkëram ñu ngi leen di wax ñu taxaw ñu jàppale nu di woo tamit autorité yi nekk yëmbal yëpp képp ku ma limul rek jàppale ne xel mooy fatu di leen woo tamit ñu jàppale ma am naa combat le 25 novembre sama diggante Thiatou Fass yàlla may ma ndam ci kawam. jërëjëf Thiatou Fass aja wooteel. waaw man damay woote li ko dale Liberté 6 ba Castor Montagne Cité Bissap Bentali waago ñaar lëm gi di woo waa ñaari tëli Grand Dakar waa Fass Colobane di woo képp kuy bool ci combat bi maa ngi woo bool yëpp di wax ba Bentali nag ñu waaj quoi pas la am quoi ñu ñëw jàppale ma daan paa bi ñu ñibbi incha allah di wax autorité yi ñu jóg ci combat parce que combat dama bëgg a mobiliser ba gars yi xam ne Thiatou Fass dafa xam nga dafa war a bokk ci lamb waaw li ma doon indi dama ko bëgg a yokk kii dama ko bëgg a indi lu metti dama ko bëgg a gagné ci mbooloo ba pare daan ko waaw di wax gars yëpp nag xam nga di woo sama mafia ren di jéggi bi 15 bi umul xuraa bi xam nga mafia dagg sa yaram bi di woo waa Bentali ñëpp xam nga maa ngi woo ñëpp daal bàyyiwuma kenn jaajëf waaw jërëjëf xam nga daa am ku ma faate damay woo tamit Modou Gueye défoncé waaw mu ngi défoncé di jaay pete race Aba Kara maa ngi koy woo si combat bi di woo xam nga jëwrin xam nga maa ngi woo jëwrin suñu yaay bisu maa ngi koy woo si combat bi commissaire suñu yaay Christine maire Ayou père Diab maa ngi woo ñëpp baa ma kenn père Amar Diop maa ngi koy woo si combat bi waaw di woo Modou Gueye défoncé waaw pete race lay jaay sa défoncé marché des BM ku ko bëgg rek boo demee foofu yaa ma gën a xam moom it day jàpp suñuy làmb di woo tamit xam nga commissaire Samb maa ngi koy woo bu baax a baax moom it mu jàppale nu ak commissaire Ndiaye tamit ñu ngi koy woo bu baax a baax di woo waa yëmbal gi yëpp xel day fatu nag képp ku ñu limul rek jàppal ne xam nga suñu xel moo ko matewul di jégalu nag bu baax a baax bu fekkee li ñu fi wax lu jub la xam nga sunu borom la bu fekkee bu dëngee tamit nga xam ne su ñun la ñu ngi jaajëfal ñëpp di wax ne Jandar production tëgg nañ combat bu neex macha allah sa waay am nga problème de